gars yi tey dañuy ñëw ak yéen ci téere bu ñu bëri doon laaj muy les 48 lois du pouvoir bu Robert Greene. ñu préféré woon nag jël suñu temps jàngataat ko bu baax wala ñu ciy def vidéo ndax dafa doon benn téere boo xam ne dafa bëri ay polémique ñii rafetlu ko jàpp ni jàng ko mënul ñàkk ñeneen ñi ñaawlu ko parce que ci affaire hypocrisie lay dox. effectivement nag day dox ci affaire hypocrisie waaye nag loolu terewul bëri na ay njariñ ñu ci mën a jàngee dina tax nga gën a xam àdduna gën a xam ñi ngay jëflanteel ak seeni objectif. ñun nag suñ position mooy dañuy conseil képp koo mën a jàng nga jàng ko wala nga déglu ko même boo dul jëfe lu waaye ci nekk di nga ko xam ba kenn du ko jëfe contre yow dina tax nga mën a moytu fiir yi ñu lay tegal ci sa yoon. téere bi nag li ko tax a jóg mooy nan ngay def ba am pouvoir wala nan ngay def ba garder sa pouvoir. mu doon gëstu boo xam ne Robert da koo def ci borom pouvoir yi ci 3 junniy at yu weesu mu tënk ko nag ci 48 lois yu mu wax ni mënul ñàkk ci képp ku bëgg a am pouvoir même yow mi pouvoir taxul jóg réere loolu mën na laa andil ay problème ci sa jëflante ak nit ñi. bul xaar ci téere bi nag ay orientation ci wàllu njikko parce que ay gëstu la yoo xam ne ni mu ko gisee rek la koy waxee moo xam arrangé na la wala déet dëppoo na ak say règle ak say base wala déet waaye li leer mooy boo toppee téere bi di nga xam ne borom pouvoir yi ñoo ngi koy jëfe bu baax ci seen i jëflante ak nit ñi. balaa di ci sori nag ñu lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. loi numéro 1 mooy bul wan sa chef mukk ni yaa ko supérieur. ñëpp ci ñuy jiite dañuy jàpp ni ñoo raw ñun jiite ñoo leen gën a muus léegi yow boo leen wanee ni yaa leen féete kaw loolu menace lay doon ci ñoom ndax dañuy jàpp ni mën ngaa nangu seen place wala nga xeblu leen ci kanamu nit ñi moo tax muy wax ni dee leen wan chaque jour ni ñoo la féete kaw loolu day dalal seen xel day tax ñu bëgg la ndax duñ gis ci yow benn danger. loi numéro 2 bi mooy bul wóoru say xarit ba mu ëpp da nga fexe jariñu ci say noonu foofu lay digal nga moytu say xarit ndax day wax ni mën nañ laa war ngir soxor wala fiiraange te xarit bu soppaliku noonu moo gën a garaaw foofu ndax day xam say plan ak say point faible te boo leen jiitee ci wàllu liggéey day defee loolu ñu déggal la parce que xarit bi la ñuy gis ci yow waaye duñ gis njiit gi bu dee da ngaa embauché koo xam ne sa noonu la woon nag di la def kéem kattanam pour mériter sa confiance. loi numéro 3 mooy nëbbal say intention ngeen mën a réaliser say rêve foofu da lay conseillé ngeen nëbb say intention bàyyi nit ñi ci lëndëm bu ko defee duñ xam lan nga bëgg wala nan ngay waaj ba koy mën a am saa bu nit ñi xam li nga bëgg day fekk yàq ko wees na mu ni pour loolu nag da ngay nëbb li nga bëgg a def wane li nga bëggul comme si loolu moo la tax a jóg mu ni boo defee loolu nag day doon benn xeer bu jëm ñetti picc yu bokkul bi ci njëkk mooy wan gi nga leen di wan li la taxul jóg ci loolu dañuy jàpp ne nit ku ubbeeku nga ku am ci ñoom confiance nga ba leen di wan say projet bu ko defee dañu lay bëgg ngir loolu. ñaareel bi mooy di nga nëbb sa intention ba kenn du ko xam ñetteel bi mooy da ngay bàyyi say noonu ñuy concentré wu ci mbir moo xam ne yow taxulaa sax jóg li ñu la bëgg a wax ci loi bii mooy boo waree jàdd droite signalé gauche boo waree jàdd gauche nga signalé droite. loi numéro 4 mooy nii wéral say wax maanaam del wax li mënul ñàkk bu jeexee nga nopp ndax wax ju bëri day tax nit ñi duñ la respecté wolof day wax ne xaj buy mbaw du màtte dellu wax ni bërigo bu fees du yëngu boo fekk borom pouvoir yi nag duñ bëri wax ndax saa bu sa wax bëree rek mën ngaa wax musiba benn borom xam-xam day wax ni def musiba te noppi sax moo gën a jig njiit kam wax musiba. 5e loi bi mooy réputation mooy base pouvoir kon sàmm ko loo mën foofu day wax ni réputation bu baax mooy tax nit ñi respecté la bu baaxul nag mooy waral nit ñi di la attaqué wala ñu lay xeeb ku lekk ci ñun xam nga nit koo xam ne da nga koo respecté woon benn bés nga dégg ci moom lu tax nga xeeb ko ba faaw kon sàmmal sa réputation bu baax bul nangu sa der di yàqu ak lu mën a xew wolof day wax ni fa yow la àgg du mën àgg fa maanaam bu sa der xasee ba yàqu dina jafe lool nga fexe ba nit ñi amaat ci yow confiance kon defal sa kéem kartan ngir rafetal sa réputation da nga fexe ba sàmm loolu parce que comme liñ la waxoon mën ngaa passé ay at yu bëri ngir tabax sa réputation mab bu lépp ci benn bés fexeel ba créer ci sa bopp ay jikko yu baax comme baax wala jub wala muus wala oyof nga fexe ba wan ko nit yu bëri bàyyi ko mu tasaaroo société bi misaal tey boo doon jëflante nit ci wàllu xaalis di nga laaj ba xam lan mooy jikkoom ku jub la wala déet yaakaar naa buñ leen a jubul ñun ñëpp xam nañ la jiy topp. loi numéro 6 mooy fexeel ba nit ñi remarqué la ak prix bu mu mën a jar foofu day wax ni nit ñi mbir yi ñuy considéré mooy yi ñuy gis amul kenn kuy considéré lu mu gisul moo tax mu ni bul nëbbatu waneel sa bopp boo nekkee ci biir nit ñi pour ñu bañ laa ignorer mu ni defal lépp loo mën a def ba tax nit ñi di la tudd jàppe la benn héros loo xam ni moo lay wutale ak nit simple yi moo xam nag ak noo mën a def ba àgg ci loolu ndax nee na nit ñi di la attaqué moo gën fuuf ñu lay ignorer defal loo mën a def pour nit ñi di wax ci yow parce que nit ki feeñul mook ci musta judd ñooyam. loi numéro 7 mooy jariñul ci liggéeyu nit ñi waaye fexeel ba considération bi doon pour yow kese foofu day wax ni utiliser xam-xamu nit ñi ak seen doole pour àgg ci say objectif loolu mën na laa dimbali nga économiser sa énergie ak sa temps te dina gën a gaawal sa liggéey mu ne du yàgg dara nit ñi fàtte ñi la dimbali woon di la tudd yow kese misaal ñi ñuy wax ni ñoo créé ay mbir nekkul ñoom dong ñoo ko créé waaye am na ñu doon liggéeyandool bu mën a taxawal loolu tey seen tur rek ngay dégg comme si ñoom dong ñoo doon def lépp
mu ni bul defal sa bopp lu la keneen mën a defal ndax temps dafa riche te dafa gàtt boo bëggee di defal sa bopp lépp sa énergie day jeex te doo àgg fi nga bëgg a àgg. tan day jot ci lekkam saa mu def benn effort wala mu jël benn risque day bàyyi ba yeneen rab yi rëbb mu ñëw jël ko. bàyyil xel bu baax nag tan yi la wër balaa ñuy jariñoo li nga def sa kéem kartan pour taxawal ko. loi numéro 8 mooy xëccal nit ñi ci ñuy def li nga bëgg. mu ni boo fexee ba nit ñi di def li nga bëgg di nga leen mën a contrôler. mu ni li gën nag mooy fexe ba say noon bàyyi seeni plan liggéey ak yow ci li nga bëgg. pour loolu mën a am nag da nga leen di wan avantage ñu mën a am bu ñu liggéeyee ak yow bu ñu xasee ba dugg nga attaqué leen forcer leen say loi. benn borom xam-xam day wax ni buy rëbb ay kéwal bu leen tegalee ñam wi mu leen di naxee du jam kéwal gi njëkk a ñëw di fóon lekk googu waaye day bàyyi ba yëpp ñëw mu sow leen a jam. ñaata chef d'état nga xam yu def noonu ak seen ay opposant nekkul ni pour nga am pouvoir da ngaa war di mettil ak di jaay doole foo toll léeg-léeg day laaj nga teg ay fiir pour mën di jàpp say adversaire pour loolu mën a am nag faaw nga contrôler say émotion ba ñu wane sa mer. dañuy wax ni bu fekkee mën ngaa fexe ba say noonu gatal seen bopp seeni bàmmeel jërul nga yàq sa temps mukk ci di leen ko gasal. deuxième loi bi mooy amal victoire ci say jëf pas ci say wax. victoire bi gën a rëy mooy bi nga am ci say jëf saa nga wax benn mot. bu dee victoire bi nga jàpp ni am nga ko ci ay wax nag li muy bàyyi ci noonu ak mbañeel moo ëpp suuf njariñ ñum lay indil. nit ñi amuñu soxla ci dégg say werante waaye liñ bëgg mooy gis say résultat. loi numéro 10 mooy moytu nit ñi négatif balaa ñu lay wàllu seen feebar boobu. nee na ñooñu boo leen gisee mën ngaa yaakaar ni mën nga leen a dimbali waaye boo leen jegee doo def lu dul ànd ak ñoom suuf dañuy andil seen bopp ay problème indaaleen la yow ay problème kon àndal ak ñi réussir àndal ak ñi erreur pour ñu wàll la seen chance boobu. bul fàtte liñ la waxoon ne booy ànd ak juróomi borom xam yàlla ni juróom-benneel booy ànd ak juróomi riche yàlla ni juróom-benneel waaye booy ànd ak juróom ñu négatif tamit yàlla ni juróom-benneel. nit ñi négatif nag boo leen fekk dañuy victimiser wu loolooy tax nga leen di yërëm waaye dañoo for taraf ci wàlle seen jàngoro jooju. loi numéro 11 mooy fexeel ba nit ñi di la soxla maanaam nga doon koo xam ni mënoo ñàkk ci seen dund pour nga mën a garder sa liberté ak sa indépendance ci nit ñi fexeel ñu lay soxla chaque jour pour réaliser seen ay rêve waaye bu leen bàyyi mukk ñuy xam mbir yi tax duñ la soxla. mu ni objectif bu pouvoir mooy nga fexe ba nit ñi def li nga bëgg ci seen coobare yoon bi gën a gaaw pour àgg ci loolu nag mooy nga fexe ba ñuy basé wu ci yow xam ni kenn du ci mën a dem saa yow wala dinañ perte temps bu bëri pour am keneen ku mel ni yow. bul bokk ci ñu yaakaar ni pour am pouvoir li gën mooy bañ a jaxasoo nit ñi déedéet lii tabax pouvoir mooy relation ak nit ñi ndax di nga soxla ay alliés di nga soxla ay partisans pour nit ñi di la soxla chaque jour nag bëri na yoon waaye bi ci gën mooy nga am compétence yu ñu amul. loi numéro 12 mooy jëflanteel ak nit ñi ci ni mu gën a rafetee. jëflanteeg nit benn jëflante bu rafet mën naa évaser fukk yu ñaaw yooyu mën jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet mën naa ubbi sax xolu ñu la bañ te bu xol boobu ubbi ko ci yow rek mën ngaa def loo nit ki lépp loo bëgg parce que nit ñi nekkul mental la ñuy doxee waaye sentiment la ñuy doxee looloo tax boo xamee fi nga leen di jaar mën ngaa am ci ñoom lépp loo bëgg mu ngi mel ni nga dox nit ki benn cadeau balaa nga koy def loo dara bu boobaa am nga meilleure chance pour mu def li nga bëgg. benn proverbe bu chinois day wax ni joxeel balaa ngay jël boo joxee nit ki ba pare du seetlu sax li ngay jël ci moom boo xasee wan nit ki nag ak dëggu ci seen première jëflante ba mu sos jàppale ku dëggu dina defee loolu mu changé gis-gis boobu. loi numéro 13 mooy tiireel ci intérêt yi ngay jëflanteel amul tiiree ci yërmandeem wala ci reconnaissance am foofu li mu bëgg a wax mooy boo soxlaa ndimbal ci nit ki bul ko fàttali loo ko mus a defal wala loo ko mus a mañ ndax loolu day tax mu daw la wala muy wut ay lay li ngay def mooy wax ko njariñ yi mën a am ci dimbal kooku mu lay dimbali defal sa yitte yëpp ci lan la ko loolu mën a jural boo ko convaincre di nga gis ni dina def li nga bëgg comme si yëfi boppam la. mu ni pour nga am pouvoir nag da ngay soxla di jëflanteeg ay nit yu la ëpp pouvoir faaw nga xam nag nit yi ngay jëflanteel ban genre nit la ci lan la intéressé wu bul jaawale nag li nga bëgg ak li mu bëgg moom ñu bëri nag ñoom dañuy jàpp ni ci seen soxla rek lañ war a concentré wu ki nga jàkkaar loolu nag sa soxla du soxlaam moo tax du intéressé wu sax ci li ngay wax parce que yàqataa rek lay doon ci moom waaye niiw na nga jaar nit ki ci li mu bëgg te amoo ci ndam képp koy jëflanteel sa xel ba xam ban genre nit la lan la bëgg ak lan mooy ay intérêt nit ki mën na laa yërëm defal la dara waaye loolu du continuer fekkee intérêt ma nekk ci yow nag mën naa jëflanteeg yow fekk ñuy gis intérêt ci yow. loi numéro 14 bi mooy waneen xaritoo pour doon espion foofu day wax ni loolu bokk na ci li lay dimbali pour nga xam secret say concurrent mu ne li gën nag mooy nga espionner sa bopp wala nga jël ay nit ñu lay espionner bu ko defee di nga mën a xam lépp lu ñuy waajal contre yow exploiter bépp occasion pour xam li say concurrent bëgg ak seeni point faible mu ne li war a nekk sa objectif mooy nga xam li ñuy waajal pour nga mën koo contrer nekkul ni nag nit ñi ku nekk la ñuy wax seen ay mbir looloo tax mu ni la faaw nga jege leen comme seen xarit pour mën a xam li ñuy waajal ci làmb da ngay gis ni mbëri dañuy sonn pour xam seen adversaire xam ay point faible am bépp adversité boo gis nag noonu lay demee. loi numéro 15 mooy écraser sa noonu complètement
foofu day wax ni sa noonu boo ko jékkoo écrasé ko carrément mu ni xal ak lu mu ndaw ndaw ak loo ko xeeb mën naa fay taal ak daay loolooy li olof di wax xeeb xal mu lakk sa dàgg lu xal ndaw ndaw ak lu muy gëmm li lay noppal mooy nga fay ko complètement saa boo jékkoo sa noonu nag boo ko écrasé wul bés dina ñëw mu jógaat pour basé wu boo jékkoo baale buñ la jékkoo rek def la ko parce que ki nga jàkkaarloo li mu bëgg mooy débranché wu ci yow kooku boo demee ba jékku ko arrêté yaa ko may courage ak doole pour mu jógaat jàkkaarloo ak yow day mel ni jaan di nga blessé bàyyi ko bu la jékkoo ni mu lay def 16e loi bi mooy del raar ndax nit ñi gën laa respecté gën laa teg sa place marchandise mi nga xam ni foo tourné gis ko du am prix ci marché bi noonu la demee nag ci nit ki bu fekkee fuñ tourné gis la fuñ tourné dégg la doo duñu la jox respect bi la waroon a jox mu ni boo nekkee ci nit ñi bañ gis la ba am xalaat bu rafet ci yow épassé wul pour ñu gën a wax ci yow gën laa bàyyi xel loolu moo waral nit ñi am pouvoir duñu yàgg fenn fu ñu dem ba nit ñi gis leen ñu dëpp yow tamit noonu nga war a def da ngaa war a xam kañ ngay génn ak kañ ngay raar ci commencement bépp relation nag day laaj ngay teew ñu di la gis parce que instant boobu boo raaree day yomb loolu ñu fàtte la moo tax teewal ba assurer sa place nga soog a nëmb lépp lu raar rek nit ñi dañ koy bëgg kon utiliser raar boobu pour ñu joxoo sa gëdd teg sa place loi numéro 17 mooy nekkal ku kenn mënul dàkk nit ñi ay appétit moo leen di yëngal moo tax ñuy bëgg ku wel ni ñoom nga xam ne dañuy xam lépp lu mu bëgg a def ndax loolu day tax ñu sentir ni mën nañ laa contrôler mu ni moo tax nëbbal sa yéene ci di def ay jëf yu leen bett wala yuñ comprendre loolu day tax duñ la mën a contrôler te dañuy sonn ci di xalaat dan ngay waajal li nit ki gën a ragal mooy li ko bett borom téere bi day wax ni looloo tax ñu ragal jaraw yu tar yi ak tremblement de terre yi parce que duñu xam kañ lay dal ci suñ kaw te buñ dalee ci suñ kaw it dañuy continuer di tiit beneen ñëw mu ne loolu la xaw a mel nag ci ñi la bëgg a fakastal bu ñu xamul li ngay waajal moo tax day baax nag léeg-léeg nga def lu kenn mënul woon yaakaar loolu day tax kenn du mën a contrôler say plan parce que ay noonu fu mu toll dañuy tiit parce que duñ xam li ngay waajal loi numéro 18 mooy bul def barrage sa diggante nit ñi parce que barrage boobu menace la bu lay menacé te du la aar àdduna place bu danger la bu fees dell ki noonu moo tax kenn ku nekk war ngaa aar sa bopp loolooy waral nga yaakaar ne sori nit ñi mën na laa aar au contraire nag danger lay doon ci yow parce que day tax doo am information yu baaxee ci heure bu baax te day tax nga neex a song dañu lay song comme ni animal yi def bu ñu séenee benn animal bu beru li gën mooy nga jaxasoo nit ñi fexe ci am ay alliés parce que mbooloo rek mooy kiiraay bi la mën a aar ci noonu yi li ñu jublu ci loolu nag mooy nga nekk koo xam ne fu ñu la fekk da ngay beru loolu mën naa indi ay feebaru xel ba ci sax ndof comme ni mu ñuy dalee bu ñu gisee kuy beru lu bëri dañuy jàpp ne nii bëgg a dof nit naturellement dafa social maanaam mënu bëri jëflanteeg nit ñi pouvoir nag pour nga am ko faaw ngay jëflanteeg nit ñi njuumte bi ñu bëri di def nag mooy bu ñu amee problème dañuy bëgg di beru duñ jëflanteeg kenn loolu danger la boo xam ne day gën a yokk say problème waaye du la aar loi numéro 19 mooy xamal fi ngay jëflanteel balaa ngay lor kenn ci erreur adduna dafa fees dell ak ay nit yu bokkul bul yaakaar ni nag ñëpp ñooy bokk nu ñuy jëlee stratégie yi ngay teg am na ñoo xam ne bis boo leen defee loo leen war a def di des ci seen dund yëpp dañ koy passé ci di basé wu ci yow ñooñu ay tili la ñu sàngoo deru bëy kon xamal ni ngay tànnee say ennemi balaa ngay dugal sa loxo ci paxum jaan mu ne am na ñeenti nit ñoo war a moytu nag booy jëflanteeg ñoom nag vigilant bu baax ci njëkk mooy kuy rëy rëylu kooku daal day doon ci yow saa bu gisee ne da ngaa menacé place am wala def nga loo xam ne yaakaar na ni mën na koo wàcc ci bëti nit ñi léeg-léeg nga def ko lu ndaw jàppe ko kaf mu répondre ko violence bu la bett ak lépp loo bëgg ci moom jërul risque boobu deuxième bi mooy koo xam ne lâche na kooku nit lay doon koo xam ne du wóoru boppam saa bu salfiree ni def nga ko lu wóorul def day commencé di la attaquer ci suuf li ci garaaw nag mooy doo ko yëg feeg demul ba trop tard troisième bi mooy ki nga xam ne méfiant la kooku mooy ki nga xam ne li mu bëgg a gis rek lay gis ci yow en général li gën a bon rek lay gis te kooku day yaakaar ni ñëpp dañ ko bëgg a loot kooku nag mu gën a néew daal nag fu mu toll day sikki sàkka waaye sikki sàkkaam boobu nag saa bu jëwee ci yow surveiller ko te nga préparer sa bopp quatrième bi mooy jaan ji nga xam ne du mos a fàtte vengeance am boo jotee ku mel noonu nag du la woon benn sentiment buy tax nga xam ni am na lu ko métti day xaar ba am occasion rek basé wu te du la mos a yërëm loi numéro 20 mooy bul nangoo wékku ci ginnaaw kenn koo yi rek ñooy wut ku ñuy faral ci coowu ñeneen ñi wala ku ñuy bedd boo bëggee am sa indépendance bopp bul nangoo topp ci ginnaaw kenn boo amee koy topp na doon sa bopp ak say xalaat loolu day tax nit ñi daw jubal si la parce que ku nekk da lay bëgg a sàcc ci kawam nit ñi bu ñu xasee sentir ni moom nan la rek mënatoo am benn pouvoir ci seen kaw nga am sa indépendance bopp nag dina tax nga gën a am pouvoir ndax dañuy concentré wu ci yow ak nan la war a def ba am la may leen confiance nag maanaam bàyyi leen ñuy dundee yaakaar waaye bu leen mës a bàyyi ñuy assuré ni am nan la pouvoir day aju ci ñu la nit ñuy gisee moo tax faaw nga am ay pexe pour rafetal gis-gis boobu bokk na ci pexe yooyu nag nga bañ a dénk sa bopp ci kenn wala ci ñenn bu ko defee ñaari camp yëpp a lay respecté da ngay mën a jëflante camp yëpp bul mës a wut nag fooy far ci ñaari camp yooyu
tànnalal sa bopp say combat bis boo duggee ci combat boo tànn résultat bi mooy da nga koy perte benn proverbe bu chinois day wax ni bu kéwél yi di xeex rëbb bi rek moo ciy jariñu nga doon rëbb biy jariñu nag moo gën fuuf nga bokk ci kéwél yi ñuy jariñoo. loi numéro 21 mooy wanal say concurrent yi ñëw la gën a muus. kenn bëggul gis ni ki ngay jëflanteel moo la féete kaw ci wàllu xel waaye muus dëgg mooy nga bàyyi ki ngay jëflanteel mu jàpp ni moo la gën a muus mu xësee jàpp loolu dootul la boole sax ci ay calculam te dootul am benn ñaaw njort ci yow wala li ngay waajal ci suuf nit moo doon ko nga xam ne du nangu kenn gën koo muus moo waral olof di wax ne xel bu doon jaay lamb parce que kenn ku nekk da ngay jàpp ci sa xel ni yaa gën a muus ñëpp looloo tax bis boo wanee nit ki ni yaa ko gën a muus day jàpp ni da nga ko humilier te loolu du la ko mus a baal moo xam ak noo ko jëlee woon waaye du ko mus a fàtte man nga utiliser yëg-yëg boobu nag ci sa njariñ te mooy nga wan leen liñ bëgg a gis kenn ñoo la gën a muus bu laajee dof lu sax def ko ngir génn ci seeni calcul bu boobaa mën nga leen a def loo bëgg te duñ ci bàyyi xel duñ ko mën a moytu parce que duñ ko foog ci yow benn proverbe bu chinois day wax ni boo bëggee rëbb segg da ngay déguisé wu comme mbaam foofu bu ko defee segg gi day bàyyi nga jige ko parce que du xalaat mukk ni mën nga koo lor mooy waral saa boo jëlee décision lor ko dafay bett. loi numéro 22 mooy boo nekkee ci faiblesse waneel ak topp ak nangu ba keroog ngay am doole foofu li mu la bëgg a wax mooy boo nekkee ci moment de faiblesse pour résister wala ngay attaquer déedéet foofu da ngay nangoo toppee loolu dina la may temps nga defaruwaat dajalewaat sa cartel bàyyi ban nga wala ki ngay jëflanteel wàññeeku nga soog a attaque bu ko may plaisir mu gañe la wala mu faagaagal la benn borom xam-xam day wax ni ki feebul dëgg mooy ki dul dellu ginnaaw même bu ko dellu ginnaaw arrangé ci monde pouvoir nag problème yi ci ëpp mooy da ngay nekk ci moment de faiblesse bëgg a topp sa dignité bëgg a defante ku la ëpp doole baa nga bëgg koo topp ci lépp lu muy def te loolu mën naa ñàkk secret bi mooy da ngay jàpp li ngay jàpp ci sa xel wane ci biti ak jébbalu ak bu bàyyi loolu dina tax ki ngay jëflanteel du dem ak yow ci violence di la forcer li mu bëgg léeg-léeg bàyyi ko mën naa indi ay résultats yu gën foofu ci xeex di indi boo dajee ku la ëpp doole amul benn chance ngay dugg ci combat bu la leer ni da nga koy perte boo jébbaloo ba sa adversaire jàpp ni jeexal nga ñimee la nga soog koo faagaagal. loi numéro 23 mooy concentré wul ci say dóor pour nga bañ a perte sa énergie ci ngelaw li foofu day wax ni concentré sa doole ak sa temps mise ko ci lenn lu la amal njariñ concentré wul ci li gën a riis te bàyyi des ci ngay yàq sa temps intérêt bi nekkul ci mbir mi ngay concentré wu waaye mi ngi ci doole mbir mi ngay concentré wu moo tax mu ni la concentré wul ci benn objectif te nga def sa temps yëpp ci réaliser ko boo bëggee nekkandoo ci mbir yu bëri nag da ngay yàq sa temps te doo ci réaliser benn. loi numéro 24 mooy jéewal loolu toppekat foofu li mu la bëgg a wax mooy da ngaa war a doon modèle ci ni ngay toppee topp gi ngay topp say chef déggal leen loolu moo lay may pouvoir ci ñeneen ñi buñ jëlee misaal ci suñ gouvernement yi da ngay gis ni premier ministre bi mooy jiite gouvernement bi yëpp li koy may loolu nag mooy déggal gi muy déggal président bi di daw ci ay waawam mu ni nag amul benn poste boo mënta occupé boo nangoo topp ñi la jiite te déggal leen mu ni base yi ñuy jëflanteeg chef nag 15 la bi ci njëkk mooy bul wanewu ci seen kanam bëri looy wax ci sa bopp ak say réalisation day tax nit ñi di sikk sàkk ci yow te day yëngal ki ñaan ci xolu ñeneen ñi deuxième bi mooy dee leen wan gëm sa bopp ak mën a maîtriser mbir yi bu leen wan nag sa coono ci ni ngay gérer mbir yi na mel comme si ni lu yomb la ci yow loolu day tax ñu fonk la jàppale benn héros troisième bi mooy bu leen di jéem a jay lu bëri nit naturellement dafa bëgg ku koy jay maanaam ku koy wax li mu bëgg a dégg ci boppam waaye ëppal ci day tax ñu jëppile dara ñu xeeb la comme li ñu koy waxee markatu quatrième bi mooy defal luy tax ñu bàyyi la xel foofu li bu lay wax mooy nga équilibré bul forcer sa bopp ba mu ëpp te fexeel ñu bàyyi la xel cinquième bi mooy waxal ak nit ñi ci kem seen place ak seen xel nit ku nekk dafa am noo war a waxee ak moom boo bëggee yemale ñëpp nag ñi la féete suuf dañuy jàpp ne ak wàcc la ñi la féete kaw dañuy jàpp ne da nga leen humilier même buñ la ko waxul wala ñu wan la ko sixième bi mooy fexeel ba mauvaise nouvelle yi du jóge ci yow bu njëkk buur yi dañ daan rey ku leen jox information bu neexul septième bi mooy bul jëflanteeg sa chef comme sa morom wala sa xarit parce que sa chef du bëgg nga topp ko comme xaritam waaye li muy bëgg mooy nga topp ko comme chef bu fekkee nag moo bëgg di jëflanteeg yow comme xaritam na nga vigilant bu baax huitième bi mooy bul di diingeet say chef léeg-léeg nag du mën a ñàkk nga wuute ak moom xalaat su boobaa na nga ko def ci yar ci sa kéem kartan neuvième bi mooy bul di sàkku ci say chef lu bëri bu leen di laaj wala nga leen di liggéey loolu bëri boo bëggee dara ci ñoom liggéeyal pour mériter loolu dixième bi mooy bul di reetaanaate baax na ngay ree ak di reetaan loowaate waaye bul mës a ree nit ci comportement wala ci ni ko yàlla bindee rawatina say njiit loolu day mel ni koy gasal boppam bàmmeel onzième bi mooy bul di xaste bu fekkee da ngay xas say chef wala say collègue dañu lay jàppal benn haine loolu day tax kenn dootul bëgg a jëflanteeg yow douzième bi mooy doonal sa seetu bopp mën ngaa jëfandikoo xalaatu nit ñi comme seet waaye nekkul bis bu nekk la seen xalaat di doon dëgg moo tax li gën mooy nga nekk ci seetu bopp ci li nga jàpp ci sa xel treizième bi mooy del contrôler say émotion da ngaa war a mel ni acteur de théâtre boo bëggee jooy boo bëggee reeree ci heure bi mu la arrangé nga mën a nëbb sa mer sa kontaan ba kenn du ko xam quatorzième bi mooy nekkal ku moderne maanaam méngóol ak sa jamono da nga fexe di ànd ak sa jamono di évoluer
15e bi mooy nekkal source buy kontaan loo nit ñi. Naturellement nit ki day daw ki koy sonal wala mu koy gêner. Loi numéro 25 mooy changer sa bopp. bul nangu jouer rôle yi la société bi di forcer. créer sa bopp rôle bu bees bu méngoog say bëgg-bëgg buy tax nit ñi bëgg la. fexeel nag ba sa public buñ doyal ci yow. defaral sa apparence ci biir nit ñi. bul bàyyi nit ñi di la créer apparence bi nga war a jàpp ci sa bopp. Loi numéro 26 mooy bul taxal sa loxo ci ay jëf yu suufe. fexeel ba nit ñi bu ñu gis ci yow ay njuumte yu bëri ak ay jëf yu ñaaw. mu ni sàkketool ñeneen ñi pour nëbb say jëf yu ñaaw ak say njuumte. nit ñëpp ay juum waaye ñi muus mooy ñu xam ne ñuy nëbbee seen i njuumte. réputation lu ci ëpp day basé wu ci li ngay nëbb paa li ngay wane. kon dëgg nekkul ki def ay njuumte waaye mooy ki xamul ni muy nëbbee ay njuumteem. boo bëggee def ay jëf yu ñaaw bul jël risque defal ko sa bopp wutal nit kooku it. fexeel ba lépp luy bégloo nit ñi mu jóge ci yow. waaye lépp luy déranger nit ñi wutal ku la ko defal. Loi numéro 27 mooy exploiter soxla gi nit ñi soxla ngëm pour créer say propre top. foofu day wax ni nit day am bëgg-bëgg bu rëy ci gëm dara. moo tax da ngaa war a def sa bopp benn symbole d'inspiration. moo tax da nga leen a war a indil benn affaire boo xam ne dañ ciy def seen kéem kalkan. andil leen ay xalaat ak ay kàddu yoo xam ne day yëngal seen ay passion. loolu day tax ñu bëgg la day tax ñu gëm la. Loi numéro 28 mooy exécuter say projet ak courage bu mat sëkk sans hésiter. foofu day wax ni bul soobu ci benn mbir lu dul da ngaa am lu leer ci résultat yi ñu ci mën a am. hésiter day tax doo mën a joxe ni mu waree. ragal nag da lay mabbu carrément. li gën nag mooy nga soobu ak courage bu mat sëkk. ndax nit ñi dañuy respecté jàmbaar yi ak ñi gëm seen bopp. waaye dañuy xeeb yambari ak ñi feebul. courage da lay yombalal mbir yi ngay wut. bu dee hésiter nag day gën a jafeel mbir yi. nit yàlla dafa def ci moom bu jëflanteeg yow rek mën naa xam sa point faible ci seen première jàkkaarloo. bu ñu gisee ni nag da ngaa doyee di dañuy exploiter faille boobu contre yow. courage nag da lay may pouvoir day tax nit ñi bàyyi la xel. dinañ dem ba teg la foo xam ne sax yow àggoo fa. parce que dafa bëri ñoo xam ne amuñu njàmbaar gu doy. te nit lu mu amul da koy wëri. loolu nag bu ko gisee ci yow benn kéemtaan lay doon ci moom. boo bëggee def dara nag bëgg cee jiite ragal mooy yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. ñu ëpp ci nit ñi nag bu ñu bëgg di dugg ci ay xëccoo woon ay problème ñun ñëpp dañuy xalaat def benn affaire boo xam ne bu courageuse lay doon. waaye rarement lañ koy def parce que dañuy xalaat li muy jur ak ñi ko nit ñi gisee. mën nañ wax ni nag kenn judduwaalewul ak njàmbaar. ku nekk yaa ciy tàggat sa bopp ba keroog nga koy am. saa boo ko amee nag dina changer sa àdduna ba faw. Loi numéro 29 mooy tracer lépp loo bëgg a def ci commencement ba fin. mu ni bul soobu ci benn yoon lu dul da ngaa xam résultat yi la ci mën a fekk. nit ñi ngay jëflanteel du ñu demee ak xel waaye xol la ñuy demee. naka noonu bu ñuy soobu ci dara duñ ko jàngat ni mu waree dañuy làmbatu. làmbatu googu nag du la yóbbu ci lu dul ay problème. li war mooy nga analyser lépp looy dugg pas par pas. amul sens nga am réew yi gën a rëy boo xamul yoon wi ngay jaar ba àgg ci. comme li ñu la waxoon day mel ni ku yor oto mën a dawal am gasoil waaye xamul fu mu jëm. léeg-léeg nga gis koo xam ne lu nekk lay daj pour réaliser ay rêvam waaye du tax mu bàyyi. c'est parce que dafa xam bu baax li mu bëgg te xam li mu war a def ak défi yi mu war a jànkoonteel pour àgg ci. booy analyser nag di nga mën a moytu yenn erreurs yi balaa muy agsi ci yow. di nga xam itam mbir yi la mën a sauver balaa nga ci àgg. mu di lépp ci pouvoir ajuwut ci mbir yi ñuy def waaye dafa aju ci mbir yi ñuy moytu. ci commencement lépp looy def nag war ngaa xam carrément ni mu jëntal bi di demee nga concentrer sa temps bépp ci loolu. Loi numéro 30 mooy bul musa wane sa coono ci ni ngay réaliser mbir yi. foofu day wax ne da ngaa war a wane say réalisation comme si lu naturel la ci yow. nëbbal coono ak métti yi nga daj pour réaliser ko. wanal nit ñi ni li leen jafe da nga koy def ci lu yomb te mën ngaa def nopp loolu. bu ñu gisee ni nag da ngay sonn lool pour réaliser li ngay def loolu day tax ñuy sikki sàkka ci say man-man. bu leen wan mukk nag pexe yi nga teg ak yoon wi nga jaar pour réaliser ko parce que mën nañ koo jëfee contre yow. Loi numéro 31 mooy fexeel ba nit ñi di tànn ci mbir yi nga leen di tegal. foofu day wax ni yoon bi gën pour contrôler nit ñi mooy bi leen di wan liberté ci tànn liñ bëgg. te fekk au fond benn jouet la ñuy doon ci seen xol. te loolu mooy nga tegal leen ay mbir yu bëri yoo xam ne yëpp sa intérêt la nga bàyyi leen ñu tànn benn. bu loolu amee dañuy sentir ni ñoo tànnal seen bopp mbir yi ñu bëgg. di nga gis ni dina àgg ci nangu ay mbir yoo xam ne sax dañ ko doon bañ au début. wala boo leen ko bëggoon a forcer ñu bañ ko. nit la yàlla bind mu bëgg ay baat yu mel ni ay liberté wala tànnal sa bopp. moo tax boo leen gëmloo loolu mën ngaa am lu nekk ci ñoom. Loi numéro 32 mooy waxal ak nit ñi ci seen imagination pas ci seen réalité. ñu bëri ci nit ñi dañu bëgg di dégg seeni réalité parce que kontaanuñ ci réalité boobu. loolu moo tax dañuy bëgg ku leen di rêveloo gëmloo leen ni rêve yooyu dina mës a nekk réalité. képp ku mën a def loolu ci nit ñi nag di nga am ci ñoom pouvoir bu rëy. ay rêve kese doyul day soxla jëflante ak réalité ak dëgg bu àndul ak découragé. pour nga am pouvoir nag faaw nga not sa réalité pour changer li nekk ci sa kanam. changer réalité nag day yàgg day laaj muñ. réalité boobu nag léeg-léeg day doon lu métti ci nit ki. moo tax ci nit ñi gën a bañ mooy ku leen koy fàttali chaque jour te doo leen pousse pour ñu rêver. Loi numéro 33 mooy xamal point faible képp koy jëflanteel.
nit koo gis nag am na point faible boo ko see xam point faible boobu nag mën nga koo exploiter ci sa intérêt ñun ñëpp am nañ lu ñuy nëbb bëgguñu kenn xamal ñu ko moo tax dañuy jël benn barrage baare ko diggante loolu ak nit ñi mu ne effort boobu ngay def nag pour nëbbu loolu dina la jëlal énergie bu bëri li nga war a xam mooy ñun ñëpp am nañ ay point faible te nëbbu gi nga koy nëbbu du tere mu feeñ pour nga xam point faible nit ki nag day laaj nga bàyyi xel ay réaction benn borom xam-xam day wax ni amul kenn ku mën a nëbbu point faible am boo tëjee sa gémmiñ mën nañ koo xam ci say baaraam secret yi day génn fépp ci nit secret bi nag nekkul ci li ngay wër waaye mi ngi ci ni nga koy wëree waxtaan wi ngay waxtaan ak nit ñi chaque jour day fees benn ak ay point faible pour nga mën a xam loolu nag faaw nga doon déglukat day encouragé ki ngay waxal ci mu wax lu bëri ñu bëri ci nit ñi nag seen point faible day doon loo xam ne ci ngone la leen ni toppee moo tax boo xamee ngone nit ci am nga meilleure chance pour xam point faible am bokk na ci li la ciy dimbali nga xool li nit ki di wane en général li nit ki di wane contraire bi mooy nekk ci moom koo gis muy wane ak njàmbaar ak ñimee li ci ëpp ab ragal lay doon ñenn ñi bëgg siiw mooy doon seen point faible ñenn ñi bànneex boo xamee nag ku nekk ci ban côté la bokk am nga possibilité contrôler bëgg-bëggam loi numéro 34 mooy defal sa bopp buur nit ñi jëflanteeg yow comme buur place bi nga teg sa bopp li ci ëpp foofu la nit ñi di teg booy jëflanteeg nit ñi nag ci doyadi ak yërëmtalu ku doyadi lañ lay jàppee mu ni jëflanteel comme buur nga xam ne dañuy forcer seen bopp ci wegu ak màgg bu ko defee nit ñi jàppee leen noonu yëkkatigul ci sa jëflante ndax nit ñi jàpp ni da ngaa judd pour nekk buur en général nit ki mu def boppam rek lay doon parce que day jëf-jëfi kooku jëfal jëfi buur boo doonul buur it nit ñi xam ni mérité nga doon buur loi numéro 35 mooy maîtriser sa temps foofu day wax ni bul wane yàkkamti wala ëppal ci say affaire ndax loolu day wane ni mënoo contrôler sa émotion ak sa temps nekkal ku mën a muñ ku dal ndax nit ñi gis ci yow gëm sa bopp bokk na ci maîtriser sa temps lu nekk nga wutal ko heure boo koy def nga bañ a bàyyi ba temps bu ndaw dese la ngay njëkkanteeg moom bu boobaa doo def li nga war a def ni mu waree te day yóbbu sa énergie da lay stressé loi numéro 36 mooy xeebal mbir yi nga mënul jot concentré wu ci mbir ak mu mën a doon da koy jox dayo bu moom boo bëggee natt dayo bi sa noonu am xool ko ci attention bi nga ko jox boo bëggee dara nag te mënoo cee jot xeeb ko maanaam waneel ni taxulaa jokk na soxla woo ko looy dindi ñàkk a faale ay mbir sa place di gën a kawe bàyyil xel ni yow yaay décidé bàyyi mbir mu lay sonal wala mu lay stressé naka noonu tamit yow yaay décidé mbir yi ngay bañ a faale nit ñi lay jéem a ignoré wan leen ni mérité wuñ sax sa attention mu ni li gën loo mën a def ak yow bu la sonal nag mooy nga bañ koo faale bu dee mënoo koo bañ a faale nga jéem koo rey ci secret mais pas ngay concentré wu ci benn échec bu fekkee ni nag da ngay yàq sa temps ak sa énergie ci mbir yu ndaw yu mel noonu bul yedd kenn yeddal sa bopp bul faale képp koo xam ne mënul nekk menace ci yow Idrissa day wax ni nit ki mën nga koo dóor mën nga koo humilier mu jéggal la bàyyi la waaye nit ki boo ko faalewul rek mu wan la nooneelam ak mbañeelam ci yow exemple bi gën boo mën a def ko la bañ mooy nga bañ koo faale jàppe ko comme ku juddoogul ñaata nit nga xam yoo xam ne kenn xamu leen ba keroog ñuy attaqué ku siiw mu tontu leen amaana bu leen tontuwul woon di leen dund ba dee kenn du leen xam loi numéro 37 mooy jouer ci gis-gisu nit ñi foofu day wax ni dimbalikul ci ay image ak ay gestes symboliques loolu day tax nit ñi yéemu ci yow loolooy waral duñ gis gestes yi ngay def pour àgg ci pouvoir défendre gi ngay défendre say xalaat ci ay wax mën la indil ay problème parce que nekkul ni ay wax chaque instant lay àgg ci objectif bi tax borom wax ko ndax wax kenn ku nekk mën nga ko analyser nu mu la neexee waaye li ñuy gis tey àgg ci objectif am sans borom di dugg ci risques yi nekk ci wax parce que day yëngal suñu ay sentiments sans mu bàyyi ñu temps pour xalaat wala sikki sàkk loi numéro 38 mooy gëmal lu la neex waaye defal li neex nit ñi boo wanee nit ñi ni bokkoo ak ñoom ci mbir yi ñuy def ak yi ñuy wax wala nga indi ay xalaat yu bees yu ñu xamul dañuy jàpp ni da nga leen a xeeb wala da ngay rëy rëylu ci seen kaw loolu day tax ñuy wut ay yoon yu mën a jaar pour daaneel la li war mooy nga jaxasoog nit ñi respecté leen seen i aada ak seen i cosaan bul wan say xalaat lu dul ñu sës ci yow wala ñu ko mën a comprendre borom téere bi nee na da daan nëbbu ay xalaatam di wax ay mbir yu mu gëmul dëgg gi naqaree dégg nag mooy ñun ñëpp léeg-léeg dañuy nëbbu li nekk ci suñu xol parce que société bi moo nanguwul ñuy feeñal lépp luñ bëgg wala lépp luñ gëm depuis bi nekkee gore dañ ñoo yar ji wax nit ki li mu bëgg a dégg pour nga bañ koo merloo wala nga koy mal à l'aise loolooy li ñuy wax ni du lépp la ñuy wax ñun ñëpp am na lu ñu gëm ci suñ biir waaye dañ koy nëbbu sol beneen masque buy tax nit ñi nanguñu ci seen biir li tax sax da ngëm-ngëmu nit ki jafe nag mooy ñëpp ci ñoom dañuy doon ngëm-ngëm yooyu saa ñu xalaat mooy waral duñ ko bëgg a changer te képp ku leen wan lu bokk rek loolu dañ lay mere duñ ci yem waaye dinañ def pexe muñ xam pour venger wu ci yow ñu muus nag dañuy xam ni mën nañoo wax wala ñuy def comme nit ñi te du tee ñu gëm li ñu gëm loi numéro 39 mooy yëngalal ndox mi pour rëbbu jën yi mer dafa doon loo xam ne day tax nga perte sa valeur moo tax da ngaa war a dal contrôler sa bopp waaye boo ko mënee da ngaa war a merloo sa noonu perte loo ko contrôle am te nga dal bañ a wane mer loolu day tax nga gën a yëkkatiku ci kawam puusal sa noonu lépp lu koy merloo bu meree mën nga koo manipuler comme xale bu ndaw
xamal ni nag mer du tax nit ñi bëgg la wala ñu topp la, du def lu tax nit ñi sikk sàkk ci sa doole ak sa pouvoir ak wane sa faiblesse. bu bëree nag lu ko nit ñi gis ci yow da ngay ñàkk carrément place bi ñu la tegoon. bu ndox mi dalee say noonu dañuy am temps complété contre yow wala ñu attaqué la. moo tax da ngaa war a yëngal ndox mi pour jën yëpp tàbbi ci mbaal gi. ñu bëri rek dañuy jàpp ni wane seen mer day wane seen doole ak seen pouvoir alors que ni contraire bi lay def. mer day wane faiblesse ak tële gi nekk ci nit ki. nit ñi mën nañu laa ragal ci commencement bi waaye bu yàggee dootuñu la respecté te say noonu dañuy xam ne yow noonu bu yombal jënti nga. loi numéro 40 mooy defoon attention ci lépp lu ñu lay jox gratuit. foofu day wax ni lépp lu ñu lay jox gratuit tee ci ndax mën naa doon pexe pour nax la wala contrôler la. moo tax moytul loolu da nga fay prix wu lépp lu am valeur ci yow. da nga bañ a nay parce que am nay du mus a am pouvoir. ci monde pouvoir da ngaa war a contrôler lépp ci prix parce que lépp loo gis am na prix. te li nga fayul prix en général sax bopp nga koy fayee. comme jàpp ni nit ki am na ci yow àq parce que am na lu mu la defal ba dootoo ko sañ a bañal dara. borom pouvoir yi dañuy xëntewoo am liberté ci seeni décision ak seeni occasion. parce que lépp lu mu doon dañ koy fay ba mu mat. loolooy waral duñu complexe bay dugg ci ay problème. loi numéro 41 mooy moytul di jël place ku màgg. nit ñi dañuy respecté ki commencé mbir waaye dañuy xeeb képp ku koy toppandoo. mu ni bul basé wu nag ci passé boo xam ne liggéeyoo ko. sotal sa yoonu bopp nga bàyyi yoonu ñeneen ñeeg seeni borom. loolu day tax nit ñi màggal na fonk la. Machiavel day wax ni bi ñu commencé doon nguur ci la doom yi commencé yàqu. jéema duñu réaliser li seen baay réaliser ci mbaax ak ngëneel. waaye li ñuy yittewoo mooy tàyyeel ak seen bànneexi bopp. passé day suul ndaanaan ba du defar àdduna bi mu bëgg. parce que day gis ni force la ci moom mu jaar fi baayam jaar doonte gaañu nañ bu yàgg. pouvoir dëgg nag mooy nga andi lu bees luy remplace li màgget. mooy dul di jël place ku màgg ndax bu boobaa da ngaa war a def lu double lim def pour romb ko. te nit ñi dañuy jàppe kuy toppee benn copie te mënoo dindi loolu. yoonu toppee nag day bëri ay concurrent waaye boo jëlee sa yoonu bopp di nga gis ni yaa gën a niiw ay concurrent te day yomb nga feeñ. loi numéro 42 mooy dóoral sàmm bi jur gi tasaaroo. foofu day wax ni problème yu mag yëpp booy xool kenn ku soxor mooy nekk ci ginnaaw mooy influencer mbooloo mépp. bul bàyyi ñooñu ñu libre di gën a yàqal nit. bul bàyyi ba problème yi ñuy indi gën a bëri wala ngay fexe kontaan loo leen ndax doo ko mën. écarter leen ci nit ñi wala nga dàq leen. dóoral sàmm bi nga xam ni mooy jiital jur gi bu ko defee xar yëpp tasaaroo. boo xasee xam ci waral coow li réaliser nga réalisation bu rëy ci base yi pouvoir. li ci des mooy nga tàqalikook dooleem te mooy nit ñi muy influencer. loolu moo tax ngay gis président yi bu ñu gisee kenn ko commencé am mbooloo ñu bëgg koo sàkkal pexe. bu dee opposant la ñu tëj ko. bu dee ci ñoom la bokk ñu fal ko poste boo xam ne dootul am jotu nit ñi wala dootul am accès ci ñoom. secret bi mooy nga jubale sa dóor ci sàmm bi loolu day tiital xare tiitaange boo xam ne mënoo ko sax imaginer. boo bëggee dóor ab savalier miseel fas wi. boo bëggee tas gang écraser gi nekk ci bopp bi. parce que day jafe loolu nga écraser ñëpp. loi numéro 43 mooy bul jéem a xëccee nit ñi ci doole. def ko ci teey ak ci xel. xamal nan ngay xëccee nit ñi ba ñu def li nga bëgg. ki nga xëccee ci xel kooku day continuer di la topp ak lu mën a xew. pour nga mën a jëflante nit ki ci xel nag day laaj nga xam état d'esprit ak ay point faible am. ñàkk a faale sentiment ñi la topp nag day tax ñu bañ la. jëlal sa temps pour xam sentiment wu ñu ngay jëflanteel. xol nag mooy caabi pour àgg ci ñu bëri ci nit ñi. parce que ñu bëri ci ñun comme ay xale sentiment rek la ñuy demee. moo tax boo bëggee nooyal xolu ñi ngay jëflanteel faaw ngay jéggale ko jëllale. yëngalal sentiment ragal ci ñoom. waaye bul fàtte sentiment yu demee ni ki mbëggeel ak liberté ak familial ak yu demee noonu. boo leen jaaree ci sentiment yu mel noonu ba ñu nangul la. dinañ doon ay alliés yu lay dimbali seen diir gi dund. xamal ni bëri ñu lay jàppale mooy saxal sa pouvoir. moo tax da ngaa war a am ay xarit ak ay alliés ci mboolem domaine yi. xamal ni bis dina ñëw nga soxla ndimbalu kenn ku nekk ci ñoom. nit ñi nag dañuy tabax ay miir ci seen digganteeg ñeneen ñi. bul mës a jéem a forcer miir boobu ndax saa boo ko forcer ñu tegal la beneen miir. solution bi mooy miir bu nekk am na buntu bu nekk am na caabi. fexeel ba xam buntu bi nga war a jaar bañ ubbil la nga àgg ci ñoom. loi numéro 44 mooy jaxaseel sa noon ci stratégie de miroir. loolu mooy ngay roy jëfi ñeneen ñi pour perturber leen tiitloo leen. perteloo leen contrôle ñu yaakaar ne xam nga li nekk ci seen xel. stratégie de miroir nag bokk na ci stratégie yi gën a efficace te ñu néew ñoo ci mucc. bu ñuy xool seetu li ci ëpp duñu gis lu dul li ñu bëgg a gis. duñu bëgg a seetantal bu baax ndax bañ a gis ay défaut. waaye bu ñu seetantalee bu baax dinañ gis suñ bopp dëggantaan comme ni ñu ñeneen ñi gisee. te mooy nit simple comme ñëpp. stratégie de miroir nag mooy ñu def suñ bopp seetu bi ñeneen ñi gisee seeni picc ak seeni défaut. pour stratégie boobu nag am na ñaari yoon. benn bi mooy nga toppandoo seeni jëf ak seen façon de faire. ngir stressé leen perteloo leen contrôle. beneen bi mooy nit ñi gis ci yow seen bëgg-bëgg ak seeni mébét. loolu da leen di nax day tax ñu wàcc seen garde. ci ñaari yoon yëpp da ngay perteloo sa ennemi stabilité am. moo xam ci mer wala ci confiance.
ñaar yëpp nag day tax nga mën koo contrôler def loo ko li nga bëgg. loi numéro 45 mooy wowal nit ñi ci changement waaye bul changer lu bëri ci benn pas. ci théorie ñun ñëpp a gëm ni changement mënul ñàkk waaye ci suñu ay jëflante dañuy continuer di def li ñu daan def. porté changement nag day heurter nit ñi da leen di pousser ci révolution boo bëggee changer dara nag bul wane ne lu bees la waaye présenté ko comme si progression la ci li passé. bëgg a andi lu bees nag bu mu nëbb say bët comme ni nga xamee ni mënoo fexe ba nit ñi gis mbir yi comme ni nga koy gisee. naka noonu mënoo leen forcer avenir boo xam ne day tegu ci changement bu métti ci ñoom loolu boo ko bëggee def doo ci jël lu dul opposé wu ak révolté wu. passé dafa am pouvoir ci nit ñi ay souvenir am day mel comme si que moo gën présent bi moo tax boo écrasé li nit ñi miin day bàyyi ci ñoom benn vide bu jéggi dayoo léegi loo doon indil du am benn valeur ci ñoom moo tax nag bul yee yëg-yëg yooyu ci ñoom. Machiavel nee na amul dara lu gën a metti lu gën a danger lu gën a dige échec nga andil nit ñi ay réforme wala ay habitudes yu bees. loi numéro 46 mooy bu ëppal mukk ci wane sa supériorité ak say xéewal. danger la ñu ne wër gis ni yaa leen féete kaw li gën a danger nag mooy nga wan leen ni amoo ay défaut ak ay point faible.